waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñeent téeméer ak fukk ak juróom numéro 415 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala muy tolloog juróomeelu waxtaan wi ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee waxoon nañ ne bu kàbbaree day yëkkati ay loxoom bam tolloog mbaggam wala mu tolloog ay noppam mu daldi fob loxo yi teg ci dënn bi nam ko ci tegeeg yëpp leeraloon nañ ko daldi xool fi muy sujjóot mu daldi nag jàng ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan def bu kàbbaree balaa muy jàng fatiha dafi daan jàng ay ñaan am na nag ay ñaan yu sax foofu yoo xam ne bu ci ne daana ko fi jàng léegi kiy julli léeg-léeg mu def bii léeg-léeg mu def bii léeg-léeg mu def bii noonu la koy defee loolu ab régal la bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli gi dafa sax ne daana fi ñaan gi léeg-léeg mu ñaan fi ñaan gi léeg-léeg mu ñaan fi ñaan gee boobaa lay sunna it mooy nit ko di ko defee noonu léeg-léeg mu def bii léeg-léeg mu def bee léeg-léeg mu def bee noonu la bu dee nag place boo xam ne moom yam fa daan jàng yépp da ko fa daan jàngandoo wala mu doon loo xam ne manes na xaj na fa boobaa dañ ko fay defandoo masalan askaaru sabah wal masa boobaa suba gi buy def ñaan yooyu ñaan ya fi yonent bi doon jàng ci suba gi yépp la fay defaale ndax place ba xaj na fa waaye comme fii moom nga xam ne benn ñaan a fi xaj ndax ab taxawaay bu ndaw la daan doon noppi gu ndaw daal di tàmbale jàng fatiha kon yépp xajandoowu fi kon mënu fee defandoo yépp waaye di ci jël benn def ko baa mu jël ñaar def ko fi bu beneen yoone mu jël beneen noonu la koy defee ñaan yooyu danañ ci jàng tuuti bu ko defee pour ñu man koo mokkal ñaan giñ ciy jàng tey moo di ne Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan noppi diggante bu kàbbaree ak bu muy jàng ak noppi maanaam ci beneen riwaaya mu ne da daan noppi ab diir njëkk muy jàng nee na ma ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa noppi gii ngay noppi
ci diggante boo kàbbaree kon bu kàbbaree diggante bi muy kàbbar ak bi muy jàng mu laaj ko lan la fi wax moom Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko dama naan allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib allahumma naqqini min al-xataaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas allahumma ighsil xataayaaya bil-maa'i wath-thalji wal-barad. Hadis boobu mi ngi ci Bukhari mi ngi ci Muslim. allahumma yow yàlla baa'id soreeleel bayni sama diggante wa bayna xataayaaya ak samay bakkaar mu yàlla nga ma soreel samay bakkaar kama baa'adta comme na nga soreele baynal mashriqi diggante jant bi fi muy fenke wal maghribi ak fi muy sowe ni sowukaayu jant bi ak fenkukaayu jant bi soree diggante boobu noonu yow yàlla nga soreele ma samay bakkaar noonu allahumma yow yàlla naqini seetal ma minal xataaya ci samay bakkaar kama yunaqqa thawbul abyadu comme ni ñuy seetalee ab yére bu weex minad danasi ci tilim allahumma yow yàlla ixsil raxasal xataayaaya samay bakkaar bil maa'i ci ndox wa salji ak galaas wal baradi al barad mooy buy taw doon ji galaas yooyu di wàcc mu ne kon na nga raxase samay bakkaar ndox ak galaas nga xam ne da nga koy raxas ba mu set wecc foofu la ñaan gi yem kon boo ko dee xool ñaan gi yëpp ak jéggulu borom bi la ak ñaan yàlla mu effacer bakkaar yi day ñaan yàlla mu soril ko ay bakkaaram comme ni jant bi fi muy fenke soreek fi muy sowe xam nga ne loolu ku ko say bakkaar soree moom nga kon da nga mucc ci ay wax yàlla dox diggante nit ki ak bakkaaram yem jot a def ak yem jotugut a def soreele koog moom loolu mooy mu effacer ko rek jéggal ko mu daal di continuer di gën a ñaan yàlla pour mu gën koo seetal ci bakkaar yooyu mu nuróole koog kuy fóot ab yére bu weex xam nga ne yére bu weex moom lu ci nekk ci tilim lu mu tuuti day feeñ moo tax boo koy fóot lu ci des doonte ab tomb sax da nga koy xam looloo tax moom mooy gën a mën a set yeneen yére yi ndax yeneen yére yi mën ngaa fóot jàpp ne set na fekk des na waaye couleur baa ko nëbb la ci des ci tilim amma yére bu weex moom fu mu jaar day set wecc woy laa da nga ko gis moom taas lu mu ci tuuti day feeñ mu daal di ne yow borom bi nag na nga ma setal ci yére ci bépp bàkkaar comme ni ñuy setale yére bu weex nga xam ne kon dara du ca des lu ca des lu mu tuuti rek nga daal ma cay nga fóotal ma ko raxasal ma ko ba mu set wecc kon de defe naa ko yàlla nangu sa ñaan googu moom ay bàkkaar du ci dese dara yi ñuy setale it la ci gën a mën a setal mooy ndox mu ne ko nga raxasal ma samay bàkkaar ci ndox moomee mu ànd ak nag ndox mu sedd nag mu ànd ak galaas loolu amaana day gën a seetal mbir ma wala boog mu jublu ci nuróole tàngooru bàkkaar wi ci niñ koy faye ci tàngoor loo koy faye mooy ndox mu sedd la tàngoor ba mel ne aw sawara di lakkaate nag nga teg ca galaas loola moom dana fay kon bàkkaar ya dana fa jóge ca nam gën a sete daal di koy fay ca nam gën a mën a faye ba nga xam ne dara ci bàkkaar ba duut fa des ay ca sa jeexintalamit duut fa des
kon loolu lay njëkkee ci julli gi muy ñaan gu am solo goo xam ne daf koy jiital kon loolu ñaan googu mi ngi koy ñaan bu kàbbaree balaa muy jàng fatiha léegi nag comme que julli gi moom lu baree bari bis bu set dañuy julli lii nag nañ xam ne ci rakkaa bu njëkk bi rek la maanaam du doon ci yeneen rakkaa yi boo kabbaree kabbaruk armal diggante kabbaruk armal gi mooy kabbar gi lay dugal ci julli gi ak booy jàng fatiha diggante boobu lay nekk foofu rek lay mën a doon nag yeneen rakkaa yi ci des du ci am léegi kon genn ñaana ngi ci fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nañ ko jàng ba mokkal ko xam ko boo léegi ñu jàng geneen allahumma lu mel ni da ngay gaaw jël bind ko boo paree di ko répété wala nga enregistré ko boo paree toog di ko dégluwaat di ko répété ba man ko allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghrib allahumma naqqini min alxataaya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas allahumma اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد لولو ñaan اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد اللهم اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد léegi ñaan googu nag bokkul ci yi nga xam ne farata la pour nga ñaan ko nga xam ne boo ko bàyyee sa julli day yàqu wala dara waaye nag dañoo bëgg a jullee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee kon nag dañoo war di góorgóorlu ci jéem a jàng ndaka la doon jullee ñaan yim doon ñaanit ñu jéem a góorgóorlu ci mokkal ko kon ñaani julli yi nga xam ne yonent bi moo ko doon def ci julli gi nit ki da ciy def effort nag bu gën a rëy pour mokkal ko loo xam ne bis bu set nga def ko te nga ne da nga bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala loola nag moom moo lay gën a itteel ci lépp te julli mooy li gën ci suñuy jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xam leen ne li gën ci seeni jëf mooy julli comme julli googu moom dañ ko war a maîtriser jàngaat ko xam naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee ñu di ko ca roy loola nag li ci ëpp solo julli gi moom yi ci ëpp solo ay ñaan la ay ñaan ak looy tari daanaka foo ci toll rek am na loo war a wax benn yaa ngi jàng alquran wala am na ñaan yoo war a jàng léegi nag ñaan yooyu bëriwul lool dañ koy jàng mokkal ko mu jeex ñaan yooyu bëriwul dañ koy jàng mokkal ko bu ko defee fu ñuy jëleeti rek daal di koy kii tey fi mu ni masalan bu nit ki songoon ñaan gi balaa suba mu mokkal ko dafa laaj rek def effort ma waxati ko ci bëgg a doon xaritu borom tabaraka wa taala day ittewoo julli moom da ci def effort ba gën a rëy parce que bu doon damay wax yi nga xam ne ñooy tax nit ki am xaritoog yàlla ay garaat la dama naan julli moo ci gën a rëy mooy garaat bi gën a rëy ginnaaw bi wéetal yàlla jàlle wéetal yàlla moom mooy fondement bi nit mënta def jenn jëf yàlla nangul ko
lu dul bu dee ne dafa wéetal yàlla nekkul di bokkaale. waaye bu loolu jàllee nag jëf yi ci boppam mooy yi jàllale nit ki nag julli moo ci gën a gaaw julli moo ci gën it moom la ñuy njëkk a seetit mooy li nga xam ne it moo ci ëpp tuyaaba loolu nag kon nit ki da koy jox itte gu gën a rëy yow mi bëgg doon xaritu borom bi julli mooy li gën a rëy ci sa mbir boo ci tolloo xamal ne toll nga ci def li gën a am solo moo tax même boo mënee di baril looy julli di baril ay naafila defal da nga bëgg doon xaritu borom bi jaare ko ci côté naafila di fonk farata yi lool ba pare nag di bari naafila lool di julli guddi ak di julli sunan rawaati bi ak di julli yeneeni julli muy comme salaatu duha ak nag di naafila rek ba heure boo ko mënee def loolu noonu bokk na ci li tax borom bi tabaraka wa taala daal di gërëm jaam bi ku nar a def loolu nag day laaj nag mu jox am tuuti julli ci wàllu jàng ko ñaan yi ci ñu ci ñaan mu mokkal ko foog naa ne kat bu ñu waxoon ne nit ki bu mokkalee ñaan gi dañ koy may milliard defe naa ne moom duñ xëy lu dul ne ñëpp danañ ko jéem a mokkale ji kon nag la ñuy amee ci julli ga moo ëppi milliard moo ëpp mbirum àdduna genn julli dong lañ ca mën a am kenn mënu laa wax na mu toon kon nag nañ ci jéem a góorgóorlu ci ñaan yi mokkal ko bu baax a baax a baax a baax kon ñu ñaanaat ko benn yoon ñu waxaat ko benn yoon rek te daal di tëj allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna almashriqi walmaghrib allahumma naqqini min alxataaya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas allahumma اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا